ay waay lii lu mu doon moo bëri jom nag ay ca leen ñu yendu ak dogo bi ce dimanche et désormais tous les dimanches ak Pagaye Mbaye Dogo yendu laa leen wax de yendu wu neex li ko dalee 17h jàpp 21h maa la ko wax dañuy yendoondoog Pagaye Mbaye Dogo ca restaurant du lac bu Ravey Night Club déggal l'entrée fixée à 3000 yendu ak dogo bi le nouveau concept de Pagaye Mbaye Dogo dañuy yendoo di lekk di naan di jouer billard chicha baa nga fa Pagaye Mbaye Dogo di ñu wayal di ambiance di ñu jox spectacle ñu ne loolu dugg bi ñaata la ma ne leen l'entrée fixée à 3000 cey les dimanches de Pagaye Mbaye Dogo cey sunu ay yendu ak dogo bi dimanche yi ñun banlieue bi yëpp ca Ravey Night Club la ñu jëm ca restaurant du lac ak Pagaye Mbaye Dogo daal di yendoondoog dogo bi 17h nag laa la wax kum fa fekkul doo am place l'artiste le chouchou de la banlieue Pagaye Mbaye Dogo l'ambianceur dogo bu mag bi bu wootee banlieue bi yëpp ay ñëw maa la ko wax man di jëkkul nag maa nga ca biir kenn duma ko nettali dogo nga di Amani.